ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. bismillah nu fas yéene dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal di dellu ci mazhabul imaami malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu. Muraqib TV. bu dee laaj bi ci jiitu mbokk mi laaj ne daa bëgg nu leeral ko qabla salaam ak baada salaam ndax moom dafa leen di jaawale lu bari. bari nga ci ay morom lool sama maas gi ñu bari dañ ko dul xam naa li waral lool nag mooy baat bi lim nekk baatu arab. bu nekkee baatu arab te xëy na soriwuñ ci sunu diine lool lu ci bari mën nañ koo jaawale. waaye qabla ci arab mooy firi avant, mooy laata. qabla salaam mooy firi laata sëlmal, mooy sujjóot bi bala ngaa sëlmal lay am, mooy ñaari sujjóot yi ngay sujjóot nga xam ne la koy waral mooy bu fekkee da ngaa wàññi ci julli gi ab sunna wala ay sunna ni ki ko waroon a jàng saar mu fàtte ko, wala ko waroon a toog taayee digg mu fàtte ko, wala allahu akbar yi ngay wax booy sëgg ak siggi nga bàyyi ci lu mat ñaar jëm kaw. su boobaa dañ naan la da ngay sujjóot qabla salaam. boo déggee baatu qabla rek mooy firi kon sujjóot bi ci biir julli gi lay nekk, mooy bala ngaa sëlmal ci la sujjóot bi amee. kon da ngay julli ba toog ca jotaay bu mujj ba jàng sa taaya ba taaya jeex nga jàng salaatu ala nabi muy julli ci yonent ba mu jeex. nga xam ne kon bu fekkoon ne amoo xabla salaam boo war a sujjóot da ngaa waroon a sëlmal, waaye am nga xabla salaam boo war a sujjóot. su boobaa nag da ngay naan allahu akbar dem sujjóoti, wax la nga daa wax ci boo sujjóotee, siggi toog wax la nga daa wax boo siggee toog muy allahumma xfir li ak yu ci aju, dem sujjóotaat siggiwaat daa di taayawaat. taaya yooyu nag werante nañ ndax dafa war wala ndax dañ koo sunnaal wala déet, waaye daal da ngay taayawaat boo noppee doog a sëlmal. kon sujjóotu qabla salaam ci biir julli gi lay nekk. bu dee baada mooy firi après, mooy ginnaaw mooy sujjóot bi dana am de, waaye bu julli gi jeexee ba noppi nga koy doog a sujjóot. li ko waral mooy da ngaa yokk saa yoo xam ne da ngaa yokk ci julli gi ci njuumte, nekk da ngaa julli ba mu yàgg nga wax te tëyoo ko, wala nga julli ba mu yàgg nga toog foo wërta toog ginnaaw ba nga doog a jógaat, wala nga julli ba mu yàgg nga yokk ci julli gi ab rakka ci misaal, fekk da ngaa jum julli nga jeexoon na nga jum a yokk ci rakka yooyu. kon dañuy jàpp ne yokk nga ci julli gi lu ci bokkut. su boobaa nag da ngay julli ba julli gi jeex moom, moo tax kon après lay doon. baada mooy firi après, ginnaaw. da ngay julli ba julli gi jeex ba nga sëlmal nga xam ne julli gi jeex na. su boobaa nag nga doog a rot nag doog a dem sujjóotiwaat baada salaam, mooy ni allahu akbar dem sujjóot siggi toog sujjóotaat daal di taayawaat sëlmal. bu la neexeet mën ngaa bañ a taaya. Muraqib TV. taayawaat sëlmal, waaye li gën mooy nga taaya. loolu mooy baada salaam. kon xabla mooy laata, baada mooy ginnaaw. kon xabla ci biir julli gi lay nekk, baada nag ginnaaw bu julli gi jeexee ba nga sëlmal ci la sujjóot ba doogay ñëwee. boo ci bëggee lu gën a yaatu nag xam naa da ngay jege waroom xam-xam yi ñu toog jëla ko leeral ba mu leer sa bopp, wallahu aalamu. laaj bi ci tegee mbokk mi laaj sujjóot ci bakkan. sujjóot ci bakkan sunna la. Sëñ Tuubaa limaale na ko ci aljawharu nafis mu ne wa sajdatul anfi ala al mashhuri. sujjóot ci bakkan ne lañ gën a siiwal daal mooy wax ña ko wax bari nañu, nee ñu sunna la. kon bu fekkee da ngaa sujjóot sab jë waaye bakkan bi teguwut, loola du tee julli ga wér na. loola sax kenn du ko sujjóotal moom, du tee rek julli ga wér na insha allahu rabbi, wallahu aalamu. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj
nee na fu mel ne jumaay Tuubaa bu fekkoon dafaa dem di julli ajuma taxaw ci fii tolloog barabu Serigne Saliou nga xam ne boo taxawee barabu Serigne Abdul Qadir radiyallahu anhu dafa lay féete sa loxo càmmoñ, barabu Serigne Salih radiyallahu anhu féete la sa loxol ndeyjoor. mu ne foofu boo fa jullee ajuma ndax dana wér. waaye lépp lu jumaa ji ëmm rek boo fa jullee ajuma wér na. miiru jumaa ji moom miir boobu nga xam ne dañ koo karo def ci kaw ab giri boo xasee ba dugg rek foo jullee foofu rek dana wér. waaye la gën nag mooy nga dem ba fa sàppe sa yem. bu fekkee ci biir daa fees sàppe say génn nga jokk di jokk boo xasee ba jokk rek foo mën a nekk baax na. waaye bëgguñu nag nga ñëw jëlloo ci biir jumaa ja jéemoo xool sàppe sa fuñ jokk jekk-jekk taxaw fenn loola lu ñaaw la gënut. te njóobee ne dañ koy def day ñëw jekk-jekk xool ab ruq rek sànni fa seen sijaara toog mel ne jumaa ji yëkkatiwu leen loola rafetut. waaye comme dugg nga ci biir jumaa ja rek mooy ci biir miir boobu nga xam ne boo duggee da ngay dox jëm ci biir boo xasee ba dugg ci biir loolu dañuy jàpp ne mi ngi bokk ci rihaabuhu mooy ci ëttub jumaa ji. loolu nag dañuy jàpp ne moom ci jumaa ji la bokk boo fa jullee rek ajuma dana wér. waaye nag del dem ba ci biir jumaa ja bu sàppe yi feesee ngay jokk sàppe yi génn ngay jokk ci biir di jokk ba nga xam ne fi ngay taxaw day bokk ci sàppe sa jóge ci biir moo fees ba law ci bitti. wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne ndax takk sëy daa am waxtu comme ni ñu naan ginnaaw timis la ñuy maye wala ñu ne ginnaaw takkusaan. déedéet amul waxtu. xëy na loolu aaday Sénégal la rek amul waxtu amul bërëb li ñuy dem ci barab yi dem ci jàkka yi di maye loolu moom aaday Sénégal la ak bëgg mbooloo ma daje fa rek comme dañuy bëgg nu mu gën a siiwe te jàkka ja mbooloo dañ fay daje loolu rek la. waaye takk soxna amul bërëb buñ naan bërëb bii lañ ko war a defee amul waxtu wuñ naan waxtu wii lañ ko war a defee. mën nañ ko def suba teel mën nañ ko def guddi mën nañ ko def marax mën nañ ko def waxtu wu nekk. waaye magi Sénégal yi dañoo yeewu woon lool biñ déggee ñu ne bokk na ci li ñu sopp day mooy takk gi siiw lool mbooloo man koo fekkee ndax bu ko mbooloo fekkewut du ci yàq dara waaye comme bokk na ca rek ngëneeli ñoom ñu ne kon nañ koy def ginnaaw julli. ginnaaw julli na xam nga suba day nekk suba teel tisbaar naaju day tàng ñu daal na gis ne kon takkusaan dana fekk ker gi tàmbalee sedd timisit dana fekk ñi liggéeyoon wàcc dëgg yàlla tey ker gi dana sedd moo tax ñu dàkk kon loolu aada la rek aada la waaye amul barab. léeg-léeg da ngay dégg ñu naan bu fekkee ne ki ñu takk ab jeeg la ginnaaw nangam wala bu dee ab jànq la loolu lépp ay mbiru aada la rek mbir ñoo ko organiser rek kon loolu moom bokkul ci diine ji jotewuñu dara wallahu a'lam. alhamdulillah. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi de wax ne dugg xalwa ndax daa am at yoo xam ne nit ki doo koy am doo ko mën dugg xalwa wala boog dalay neex rek nga def ko. alxalwatu de mooy firi ak wéet nit ku toog ba mu yàgg nag mu ne day wéet def ay mbiram kooku moom la engagé loolu moom jotewut ak dara diine ji maanaam du diine ji moo naan diine islam du moo naan la kii daa war dugg xalwa wala da ngay am ñaari at déedéet diine ji moom sëntul kenn ne ko duggal xalwa. kii dugg xalwa mbirum boppam la mooy daa am ay ñaan yu bari yu ko yitteel mu bëgg a wéet moom dong pour kenn bañ koo yàqal nekk fa di jàng alxuraan wala def ay tuuru yàlla wala def nangam bu noppee ñaan yàlla tey yaakaar yàlla nangu ñaan ga kooku mbirum boppam waaye du sariya ci boppam moo santaane ne dugg leen xalwa wala nangam déedéet. am na nag lu ñuy tuddee i'tikaaf moom ak wéetal sa borom la waaye moom deesu ko tuddee dugg xalwa i'tikaaf lañ ko tuddee lu ci ëpp ci weeru koor ci fukki fan yu mujj ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko daan def waaye teewul nag kum neex nga def ko ci waxtu wu nekk loolu nag góor ak jigéen nag nu mu tuddati mag ak ndaw ku nekk rek mën na ko moom ci jàkka lañ koy defee faaw day ànd ak koor lu gën gaa néew nag faaw dana nekk guddeeg bëccëg ndax day ànd ak koor moo tax loolu moom ak jaamu yàlla la gu lislaam santaane maa dugg xalwa nag lu ci ëpp nit ku daal bëgg a def ay ñaanam ni ki koo xam ne day am ñaankat la ni ñu koy waxee am soxla bëgg a wéet ngir bañ kenn yàqal ko bañ a xalaat dara dugg jàng ab dogam bu wér def ay ñaanam yoo xam ne day yàgg gudd ak yu mel noona ngir yitte ju far ju muy ñaan benn mu koy ñaanal boppam wala muy ñaanal keneen bu mu ci mën a doon rek loola mbirum boppam la loolu nag ajuwul ci kii daa nekk mag wala da koo neex rek ma am ay soxla mu bëgg a wéet ak borom di ko def wallahu a'lam. mu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne koo xam ne day jaay ay accessoire mooy bagage yi téléphone wala bagage yi télé wala bagage yi rajo. mu ne bu fekkee ne ci misaal benn téléphone wala benn rajo dafa wàcce waale ñaari chargeur ndax dana dagan muy génne benn ba tontu li mooy déedéet
wala boog bu fekkee da koy def faw mu leeral ko koy jënd. bu fekkee téléphone bi day am ñaari chargeur wala téléphone bi ci boppam nañ ko jaayee moom day ànd ak ay carte mémoire wala day ànd ak ñaari batterie wala yu mel noona te nit ñëpp xam nañ loola ba buñ koy jënd dañuy bàyyiwaale xel loola su boobaa moom nam ko jëndee noonee na ko teg jaayee ko noonee yokk ca prix am bénéfice am wala boog mu leeral ko koy jënd leeral ko ne ko lii de ñaari chargeur lay àndal bu dee ñaari chargeur yëpp da ngaa bëgg ma jaayale ko nii ci kees gi nangam lay jar boo dee nag da ngaa bëgg ma wàññale ko kon mën naa génn benn chargeur be nee ma jaayale lii nangam su ko defee nangam. am na ñu koy def ci misaal am na ñoo xam ne da ngay jaay téléphone bi ànd ak casque ñu ne lu muy jar ñu ne 12000 waa ji ne man téléphone jaayee ma ko 2000 rek man am naa casque wala waa ji ne man naa la ko jaayee 10000 waaye kon casque yi dama koy dindi jaay ko mu beru l'islam bëggul dara lu lëndam waaye nag nga jënd benn matériel dindi ca am lu ca nekk nga dindi ko te leeraloo ko koy jënd loola su boobaa te ko koy jënd mën naa am looloo tax mu di ko jënd wala dana ko ca bàyyi xel wala ay ngëneel la yoo xam ne noonu la ñu koy jaayee yow nga di ko wekk di ko ronke di te prix ba nga koy jaay moom nga koy jaayee loolu ab jullit bu mu ko def day dugg rek ci wàllu lëntal ak yu mel noona ndaxam sax nag bu dee njaay mi yokkal ma jaay la rek nag nit ki sax ñaa yor ab rajo bu ko neexee sax bañ cee def batterie bu ko neexee bañ cee def chargeur sax rajo baa ngi ne man nii laa koy jaayee ku bëgg jënd ku bëggul bàyyi waaye bu dee day nekk ci kees nag ba nga nit ñi dañ cee bàyyi xel loola subaa lépp loo ci dindi rek loola moom dañ koy tuddee maanaam riche mooy am yooyu yokk ak yooyu wàññi ci njaay mi loo xam ne bu ko waaji xamoon moo tax borom risaala nee na lépp loo xam ne jaaykat bi bu ko leerlee ci njaay mi ka koy jënd du ko jënd wala boog lam koy jëndee dana du ko nangoo jëndee lam ko bëggoon a jënde loola nëbbu ko dafa xaram loolu daal kon mooy wax ji wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu nee na dafa julli tisbaar am ci baada salaam bu mu war a sujjóot mu fàtte ko ba mu jullee takkusaan ba noppi moom it mu amaat ci beneen baada salaam muy laaj nu muy def waaw na muy def incha allahu rabbi mooy day sujjóot ñaari baada salaam yëpp du def benn baada salaam mu di ko doy waaye ñaari baada salaam yëpp mu di ko lay sujjóot ban la ci war a jiital loola gisuma ci benn yax moo tax ku ci gis borom xam-xam bu ci gis ab yax ne bii la war a jiital faaw incha allahu rabbi bu loola wéree rek mën naa jàpp ca loola kon ban la ci war a jiital ak yu mel noonu gisuñu ci ab yax li ñu xiyaas daal mooy na fay baada salaam bële mu amoon maanaam na sujjóot baada salaam ngir fas yéene moomale ko tisbaar ja nga xam ne moo jiitu ndax julli yi dañuy bëgg ku leen tegale kon seen lépp na tegaloo bu noppee nag mu daal di sujjóot beneen baada salaam boo xam da koy yéene mu nekk takkusaan ji incha allah wallahu aalam. bismillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa am xadis boo xam ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Mouhaarab TV daa wax ne maanaam du tëdd ci suuf 2 junni at te xëy na buñ xoolee diggante bi fi bàyyi ko ba léegi 2 junni at yi xëy na li ci des du bari waaw awalan sax mooy daa mel ne junni at sax gis nañ ko ci xadis waaye xadis yooyu nag boroom xam-xam bi dañ koo dàq nee nañ laa asla lahu maanaam mawdu la batil la maanaam daal xadis yooyu ñuy tegtaloo ñu ne du xadis bu wér loolu ñaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam du toog junni at ci du tëdd junni at ci bàmmeel daal boroom xam-xam yi dàq nañu xadis yooya xam naa mboolem xëy am na xadis yoo xam day wax ci ay mudda ay diir adduna bi bu toogee nangami at dana tukki ak yu mel noona yooyu am na ci xadis yoo xam ne wérut am na ci yoo xam ne wér na waaye nañ koy déggee loola mu xaddisu ne ñi yàlla xamal xam-xam wàllu xadis ña nga xam ne ñoo ko jàng ñooñu xadis yooyee am na ay ijtihaadaat ak ay taqriraat am na nuñ koy nattalee ba lenn lu ci nekk ñu wax ne lii nii lañ koy déggee lii nengam lañ xam nga mbir moo gis daa am seeni docteur am na ñoo xam ne docteur yi xadis lañu lenn lu ci nekk danañ ko mën a saytu ba wax ne lii sax wér na waaye nee ak nee lañ koy déggee waaye ñun loolu amuluñu benn solo incha allah li ñu amal solo rek mooy nekk ci li ñu yàlla sant di góorgóor di jëfe ndigal di góorgóor di jéem a bàyyi tere te la ñu rëcc ñi di ko tuub li wérte woor mooy kañ la addunay tukki moom loola yàlla dong moo ko xam qul innama ilmuha inda allah wa ma yudrika la ala saat takunu xariban yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yàlla wax lool de ne ko yéeféréer ñu ngi naan la kañ la addunay tukki nangam ni leen loola xam-xamu bi yàlla képp la ku la wax sax ne jegewut ku la wax ne sax nekkut dat bu jege kon loolu ñun du ñu yitteel adduna mo kañ lay tukki loolu xam-xam suñ borom la nañ ko bàyyee rek wallahu a'lam. bu dee laaj bi yi tegee mbokk mi leerlu nee na bokk jënd tabaski maanaam ñu nekk ci ak kër nekk ay frère ay mag ak rak
wala sax ay nit rek ñoo xam ne nekkuñ ay fere nekkuñ dara ndax mën nañoo teg bokk tabaski déedéet mu da ci yoonu imam Malik loolu dañ koy tere bu dee ci yeneen mazahib moom nee nañ bu fekkee weesuwut juróom-ñaari nit ba juróom-ñaari nit mën nañoo teg nangam ci misaal jënd aw nag ray ko séddoo ndawal ga bu dee ci yoonu imam Malik na loolu moom mënta baax tabaski kenn nit nongu moo koy moom léegi nag ay nit buñ nekkee ci génn kër te kenn mënta jënd tabaski mën nañoo dimbali kenn mën nañoo jël alal jox kenn ci misaal bu fekkoon waa ji 30 000 la yore ñi nekk ci kër gi te nekk ay góor ku nekk mën naa jël 10 000 kat ne ko kat kon ñoo la ko dimbalee nga mottalee ko loola bu mu nekk ak bokkaate bokkut nag kenn ku nekk jël dara ni ñun ñëpp ñoo bokk tabaski mi loolu moom du baax ci gis-gisu imam Malik wala gis-gisu yoonu Malik waaye nañ jël lépp dimbalee ko kenn kooko dem jënd am xar nga xam ne xar mi moom moo koy moom léegi nag moom mën na buy rey xar mi mën na ci yéene waale waa kër gépp ñëpp kenn ku nekk dana am tuyaabay ku rey am xar comme ci misaal bu dee seen taawu baay la buñ ko joxee mu jënd am xar buy rendi mën na ci yéene waa kër gi ñëpp donte daa am fukki frère fukki ay rakk sax bu yéene rek mën na ci yéene ne suñ borom yéene naa ci lii mu nekk sama tabaski ak tabaski sama ay rakk ak sama ay soxna ak soxna yi sama ay rakk ñoom ñëpp incha allah danañ am tuyaabay mel ne rey nañu am xar bu fekkee ne kenn ko nag mën naa rey boppam am xar nag loolu moom moo gën waaye nag bokkaate comme mënta nekk ci gis-gisu Malik wallahu aalam mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne moom julleem nga xam naa bari na ay njaxas ndax neen da doon julli ba mu waree toogaay bu njëkk daa naroon a jóg ba muy jóg nag ay oomam jutta yëkkatiku wala ay loxoom jutta yëkkatiku mu yëg ne moom mii daa war a taay mu delluwaat dem toog taaya kon foofu moom dara waru ci taaya moom boo demee ba nar koo bàyyi waaye say loxo wala say oom mi ngi ci suuf jotagut a tàqali kook suuf nga delluwaat kooku moom dara nekku ci wala sujudu shahwi fi l mashhuri li xifati l amri fi l ma'thuri li xifati l amri ala l mashhuri noonu la ko sëriñ bi waxe woon loolu moom sujjóot du ca war ndax xëy na amul solo waaw nee na léegi mu daal di continuer waaye ba mu continuer ba mu noppee da caa war a sujjóot far fàtte ko kon loolu njuumte la ndax nee naa sujjóot waru ci moom nag mi ngi naan sujjóot war na ci ba daa fàtte sujjóot ba kon man nee naa la sujjóot da cee warut bu fekkee da ngaa war a toog taaye nga naroon a jóg ba bës say loxo nar a jóg nga doog ko fàttali nga toogaat loolu sujjóot waru ci bu fekkoon nag say óom ak say loxo lépp tàqali ko ak suuf ba nga tàmbalee jóg kooka moom même boo dellu si waatee sujjóot da cay war waaye bu dee nii mbokk mi laaje moom sujjóot waru ca bam naan damaa fàtte sujjóot ba kon sujjóot da cee warut aslan nee na ginnaaw ba tamit rakka boobu yi nga xam ne moom la jugaat di andi am na ku ñëw roy ci moom waaw loolu moom dara néew ci kon koo koy ñëw roy ci yow moom day mottali rek boo sërmalee day fay la nga ko waxee woon jeex na benn sujjóot du ci war kon daal julli gi dara nekku ci incha allah da ngay julli rek continuer noonu kala ka ñëw roy ci yow it ak julleem dana wér ndekam am na ci lu mat ab rakka boo sëlmalee day jóg fay li nga ko rawe woon moom it sujjóot du ko war wallahu taala a'lamu bis sawaab. Maraahib TV. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na dafa am ñoo xam ne daa am kuy labat seen doom ba koo takk soxna waaye ñu sas ko ne ko da ngay def nangam ci misaal da nga fay joxe 2 tonni ciment masalan wala bu dee ca jamono njëkk ya daana am saalum ci saalum ya loola bokkoon na ci seenu ngoro saalum yi yàlla yokk leen tawfiq ñoom seen ngoro bu ñuy ngoro ñëpp dañuy xam ne Alioune Badara mii day ngoro soxna Yaasin mii ñëpp dañ koy xam ñëpp dañ koy xam dañuy xam ne diw moo nekk ci diw loola dañuy bañ keneen di ci jéem a dugg njóobeen yi bëgg a suufu di ci bëgg a dugg loolu la ñuy bañ moo tax dañ koy xam mboolem ñii ngoro ñëpp dañuy xam ci góor ñi xam ñi ngoro ci jigéen ñi mu leer nañ ñi su ko defee dara lu xaraam du ca mën a am waaye dañ daan wax Alioune Badara mi ngoro soxna Yaasin masalan daa bokkoon ci seen aada dañ naan ko da ngay tabaxal baayam fii ab néeg booba nag da ngay dem wuti gittax wala xat boo ñëwee nga sàkket ko rabat ñax ma su ko dee say mbokk jàppale la ci nga wut say xeer yu dëgër samp ko defar ko ba mu jekk mbokk mi laaj na mu ne bu fekkee lu mel noona ngay labat jigéen ñun la waaw ngir ñu may la ko da ngay tabax fii ab néeg wala nangam bu fekkee kooka tabax na néeg ba noppi wala mu def lam sàttante woon ndax ñooña sañ nañ koo gàntal
tontu li mooy déedéet loolu duñ ko sañ a gàntalati ndax loola ci can gi lay bokk. xam nga can ñu bari liñ ci miin mooy la ñuy teewal ci jàkka ji la ñuy jàppe can, waaye lépp loo xam ne góor gi bi mu koy joxe da koo joxe ci farata joxe ko ci fulla ñu laaj ko ngir alali sëy ji ngir alali sëy bi loola can lañ koy jàppe. moo tax fii ci Sénégal li ñuy tuddee may gu njëkk léegi bu ñu waxtaanee ba juboo nga bàyyi fa 100 000 wala nangam loolu lépp can lañ koy jàppe ndax sëy bi moo ko tax a jóg, bu doon sëy bi du ci am. amaa la góor ga jekki-jekki joxel ko boppam kenn santu ko mu joxe ko, moo xam ne da koo may jigéen ji rek moo xam bëggeelam, loolu moom comme boolewuñ ko ci can gi bokkut ci fulla ji mën nañ ko ca bañ a boole, waaye lépp loo xam ne ci yëfi fulla ji la bokk des koo joxe ci anamu ay kilifa laaj ko wala ñu jox laaj ko mu xam ne lii ci alali sëy ji la bokk, loola can la. kon góor ga buñ ko waxee ne ko joxeel nangam bu ko joxee moo xam dafa tabax néeg moo xam lu mu mën a doon loola ci can gi lay dugg. kooku moom faaw dañ koy may soxna wala ñu delloo ko alalam buñ demoon ba ne ko kii kat duñ la ko may dañuy xayma lam ci defoon lépp ñu delloo ko insha allahu rabbi wallahu aalam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne am na ay rajo ak ay télé yoo xam ne da ngay woote ci ay serveur vocal buñ noppee ñu ne kenn gañe ne am xar, waaye loola dëgganut, xaraam na ndax loola carte la. defoon naa ne am na ay jamono defoon nañ ci ay leeral yu gën a yaatu lool incha allah loola carte la, loola dëgganut. xam nga ñooñ mayewuñ xar, xam nga buñ doon maye xar moom am na ñuy liggéey ci télé bi sax ñu amul xar. boo génnee télé bi wala rajo bi am na ay kër yuñ dendal xam ne ne ñi amuñ xar, ñooña dañuy carte. serveur vocal boobu dañ koy régler ba nga xamee ne bu kenn duggee dana lekk 15000 am wala 10000 am, keneen dugg mu lekk 10000 wala 15000, keneen dugg ñu di ko dajale ba mat ñaar fukki nit wala mu mat juróom fukki nit wala fanweeri nit, lu mën a mat rek baax na. xam nga tey ji boo defee 15000 masalan boo ko xaymaa ba mat ñaar fukki nit, loola day mat juróom benn fukki junni lay doon. juróom benn fukki junni yooyu nag mën nañ cee jënd ñaari xar yoo xam ne xar mu nekk 60000 la. bu ñu noppee ñëpp perte ñu tànn ñaari ni wan leen ci télé bi ne ñoom ñoo gañe, fekk ca dëgg-dëgg gañewuñ, dañoo carte dajale alali jàmbur yi ba mu bari ñu jënd ci ñaari xar jox ci ñaari nit wala kenn nit wane ko filmer ko la ca des ñoom ñu lekk ko, ñoom dañuy carte. kon loo alal jooju dëgganut. li gën a ñaaw nag mooy di jaamoo yàlla alal joo xam ne alal ju xaraam la, kon loola dëgganut. bu fekkoon nag dañ ne rek télé bi dañuy maye xar nga da ngay ñëw rek rang ñu tànn ñenn jox leen bañ a jox ñenn donte dañ koy lotori sax bind ay tur yëngal ku génn ñu may, waaye dañ lay may rek doo joxee dara, loolu moom dana dagan. waaye nag buñ la tegalee serveur vocal nga woote léeg-léeg da ngay woote ba sonn ñu bañ laa jël nga ñàkk 5000 sa kër dagg noonu, fekk ñoom ñoo ko ci jublu ndax ligne bi day xat ku nekk dama bëgg a gañe. yu mel noonu ay xeeti carte la yoo xam ne juif yi yahudi yi ñoo koy créé ngir fexe bay carte loo jullit ñi te jullit ñi duñ yëg ne ñi ngi carte. bari na ay xeet bu dul bii bari na ay xeet, moo xam ne ñuy maye xaalis, xam nga ne kenn mayul xaalis, télé bi daa bëgg xaalis, boo demoon ne ko yëgalal ma sama dàll bi réer sax mun a fayal nangam, kooka xam nga mënta wëlbatiku naan day may ay 100000 rek 200000, nit ñi nañ yeewu tuuti. xam na loo xam boo ko jàngatee rek war nga xam ne xel nangu ko, télé bi xaalis dong mu lay wër, mënta wëlbatiku naan day maye xaalis, maye goo xam da ngay woote ñu la di la wax waxi naxa saxandang ba lekk sa xaalis bi, keneen woote buñ noppee nag loterie daal di tànn kenn, kooka carte la, wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na day gis ñu mel ne séet yi wala jigéen ñi buñ leen di ngénte bis boobu moom duñ julli. waaw loolu day moom lu bon a bon la te lu xaraam la, ndax lépp loo xam ne day tax doo def ndigali suñu borom, ndax ñoom li ñuy faat ci julli day bari sax, ndax daanaka tisbaar takkusaan ba timis ak gee sax yëpp duñ ko mën a julli. bokk na ca lay tax duñ mën a julli mooy lu xaraam la ñuy teg seen bopp ba, kon lu xaraam day indi lu xaraam, day indi lu xaraam. masala nit ki bu fenee wenn fen woowee dana ko yóbbe ay fukki fen misaal bu fekkoon sa baay dan la yow ka toogal ci kër gi bul génn, nga daal di gaaw sàcc daal di génn daal di ñëwaat sa baay day ku ne di la laaj rek tey ba kër gi kenn ñëw fi nga ne déedéet, te fekk yow nekkoo fi xamoo ci dara ba saytu nga nangam nga naan waaw te fekk xamoo ci dara, wala boog sax nga ne ko génnoon naa kat waaye doo ko ñemee wax fi nga demoon naa ko rek damaa demoon ca marché ba jënd nangam, su ko defee bu ne la marché ba xat na nga ne moom koy xaw naa xat wenn fene ngi noonu ndax yow tegoo sa tànk marché bi da ngaa footballé woon masalan da ngaa footballé woon ba am nga la nga doon jënd nga ne waaw weneen fen nekk noonu ba séerut nga ne nangam séerut su fekk weneen fen kon day gën a yokk bàkkaar day xëcc bàkkaar. kon jigéen ñi li leen yóbbee loolu mooy yokku seen karaw di ci rek lu xaraam. léegi nag comme dañ ciy fay xaalis dem ci salon yi ñu fay ci xaalis bu dul jeex ay 15000 ki 20000
léegi loolu duñ mën a wëlbatiku nag ñëw di ko yàq te buñ doon jàpp faaw dañ koy dindi buñ doon jàpp faaw dañ koy dindi te loolu ñoom jëralu njàpp mi ak jaamu yàlla gi jëralu leen ñu di ko dindi dañ koy faat ba keroog létti yi ràpp wala bañ xëy suba doo koy dindi naan mu ne sama bor yu bari man de yàlla na ma yàlla jégal sama bor yu bari loolu xam nga du tuub du ak njéggal waaye nag responsabilité bu rëy góor ñi am nañ ko ci góor ñi war nañoo góorgóorlu ba ñoom it di digal seeni soxna muuru ba nga xamee ne bu julli jotee danañ mën a dem julli ji moo xam ci korite li moo xam ci ngénte la moo xam ci céet la wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne sa doomi jarbaat ndax man nga koo takk déedéet sa jarbaat mooy ki nga xamee ne sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen moo ko jur ci gàttal képp koo bokkal lum jur ba addunay tukki xaraam na la loolu daal mooy takk bi képp koo xam ne daa bokk ak yow wala képp koo xam ne daa jur wala képp koo xam ne yow yaa ko jur ñoom ñooñu araam nañ la ba noppi lépp luñ jur ba addunay tukki xaraam seen doomi doomaat ba addunay tukki ñoom mënu leen a laal ci misaal Bintu Njaay mi nga xam ne noo bokk benn baay képp kum jur ba addunay tukki kooka kum juraat ba addunay tukki rek xaraam na kon noonu la sama baay bi nga xam ne moo ma xas ba jur képp kum juraat nekk baayam rek ak ñooñu luñ juraat ba addunay tukki xaraam na may sama doom ji ma jur moo xam muy doom ju góor wala muy doom ju jigéen képp ku ñu jur ak ñooñu luñ jur rek ba addunay tukki ñooñu xaraam lu mu yàgg doo ci mën a takk kenn bu doon sa doomi doom wala muy sa doomi rakk doomam wala sa doomi mag doom moo xam kooku góor la wala jigéen ñooñu ba addunay tukki rek xaram nañu kon ni la sa rakk ju jigéen araame noonu la doomam jooju araame doomam jooju nijaayam nga doomam jooju bu amee doom maamam nga bu amaatee doom maamam nga ñoom ñëpp say maam ngeen day aram ba addunay tukki wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax góor sañ naa joteeg jigéen ci jàkka déedéet loolu xaram na incha allah bu yàlla dogaloo nit ñu am ab nattu ba fanaan sa jàkka ja day xaraam ñuy jotee foofa wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne day dégg ñu naan bokkaale muy laaj lan mooy bokkaale yomb na bokkaale mooy bokk dara bokkaale da nga dégg ñu naan maag yow ñoo bokkaale saam bii ñoo ko bokk kon ñun ay ku nekk dañoo def sharika mooy société associé mooy bokkaale oto bi bu fekkee da ngaa joxe 5 millions ma joxe 5 millions ñoo ko bokk loolu mooy dañoo bokkaale oto bi léegi nag yàlla moom daa bokkut ak kenn dara moom daa moom lépp léegi nag yàlla daa moom lépp bu fekkee da ngaa jël kenn boole ko ca loolee mu moom ne moom am na ca ab cër wala am na ca dara wala sañ na caa dogal wala sañ na caa def nanga wala moog yàlla ñoo ko bokk loola la ñuy tuddee bokkaale lépp loo xam ne yàllaa ko moom boo ko jëlee jox ko mbindeef moo xam ka nga ko jox yonant la moo xam sëriñ la moo xam nit ku baax nga kooko bokkaale yàlla la ku ko tuubut ba faatu faw mu dem sawara faw suñ borom moo ci dogoo noona waaye boo ko defee nag mën nga koo tuub insha allah ci misaal yàlla dong mooy joxe wërsëg képp kese inna allaha huwa razaq dul quwwatil matin boo defee ne keneen dana joxe wërsëg ba tax nga tàlla sox di ko ñaan naa ko may ma wërsëg moo xam kooko yonent la nit ku baax yaa ngi bokkaale yàlla ndax yàlla dong mooy aji wërsëgale nit nag mën na laa dimbali di la ubbil ay bunt waaye nag teewul wërsëg boobu moom yàllaa ko joxe nit mën na laa ubbil bunt te doo am wërsëg sa nit mën na laa jël yóbbu la Amérique wutal la liggéey waaye day mujj nga daanu ba wax dëkk ki nekk fii ci dëkk bi sax di njaay mañ gën a doyadal sax moo lay ëpp xaalis kon nag nit mën na laa dimbali mën na laa ubbil ay bunt waaye nag joxe wërsëg yàlla dong moo koy def képp ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy tàllal sa loxo naa ko diw may ma nangam te loolu bokku ci lu doomu aadama moom loolu bokkaale yàlla la ci misaal nga naan maa ngi ñaan sëñ diw ab taw wala maa ngi koy ñaan doom wala maa ngi koy ñaan wërsëg wala maa ngi koy ñaan gudd fan bokkaale yàlla piir a ngi noonu ndax yooyu benn bu ci nekk yàlla képp ko moom bokk ko kenn yàlla képp moo mën a taw yàlla képp moo mën a joxe doom moo xam doom ju góor wala doom jigéen yàlla képp moo mën a yokk aw fan yàlla moo mën a tax saw fan gudd bal kooki ngay ñaan sax muy ab yonent muy lu dara jaam kawe moom ci boppam mënta may boppam wërsëg moom ci boppam ak fam war a faatoo bu jotee mënu coo yokk benn seconde moom ci boppam day dem ba yàgg mu lot mën naa dem yàgg mu màggat du mënal boppam dara ñu di ko dimbali moom ci boppam bu faatoo du mën a suul boppam du mën a ñaanal boppam lépp dañ ko koy defal dañ koy sang mu ne tekk ñëpp dañoo lot yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ila allah
wallahu huwal ghaniyyul hamid. suñ borom nee na yéen nit ñi yéen ñëpp ay pauvre ngeen, da ngeen a ñàkk dara mënul leen ko. yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy al ghaniyyul mutlaq, mooy ki am doyal sëkk. kon lépp loo xam ne yàlla képp moo ko yeyoo moo ko jagoo, loolee nga defe ne am na keneen ko ko man ba tax ngay taala sa loxo di ko ñaan kookee, wala nga defe ne kooka daa bokk ak moom, wala nga defe ne yàlla balaa def nangam faaw daa war a tàggu nag ndax kooka dajaa am ab cër. law kaana fihima alihatun illallahu la fasadata. loola la ñuy tuddee bokkaale yàlla. léeg-léeg nag nit ñi am na baat yu ñuy wax jëmmi baat bi moom baatu bokkaale la, waaye ñoom fasuñ ci loolu, xëy na jëppuñu loolu, xëy na amuñu pas-pasu boobu, amuñu pas-pasu loola, waaye ñàkk xam daanaka moo koy waral. kon nag ñaan yàlla lañ koy def. mbindeef nag buñ koy ñaan am na lu mbindeef baaxoo am. ci misaal njóobeen bi xam ne ne njaayeen bi mën naa am ceeb, kooku terewuñ na nga ñaan ko ndax am na ceeb. njóobeen bi terewuñ ko mu dem kër njaayeen ne may leen ma waañ, ndax xam ne ñoom am nañ ko. nit ki mën nga ko ñaan ne ko may ma xaalis mu yëkkati may la, waaye wërsëg nag gudd fan doom ak xeet yu mel no wér yooyu yëpp yàlla. nit nag mën naa faj waaye mënu laa may ak wér. gis nga docteur day faj nit ba yàgg mu xëy ne la désolé kooka faatu na. kon bu fekkoon am nag wér da koy jox, waaye amu ko, day faj rek, day sabablu rek. kon daal bokkaale mooy mépp mbubb moo xam ne mbubbum yàlla la. boo jàppee ne keneen bokk nag moom mbubb ma, wala nga ne jàpp ne keneen moom na ko, wala nga jàpp ne keneen am na ko ba tax nga war ko koo ñaani, loolu mooy bokkaale yàlla piir. yàlla nañ ci yàlla musal. Sëñ Tuubaa nee na laa tushriku billahi ya ixwaani, yéen mbokk yi maa ngi leen ñaan bu leen bokkaale yàlla, ndax ku ko faatuwaale innahu man yushrik billahi googu yi alquran wax mu ne suñ borom nee na koo xam ne daf may bokkaale araamal naa yaramam ajjana. yàlla nañ ci yàlla musal. kon nag yenn xeeti waxiin yi ak yenn xeeti bokkaale yàlla yi nga di ko wax sab sëriñ wala nga di ko wax ak nit ku baax, defe ne da nga koo gëm ba mu ëpp. déedéet, gëm moom du ëpp, day yem rek. bu ëppee rek baaxatut. gëm moom mooy da ngay gëmee ni yonant bi jàngalee. bu dee ab taalibe nga da ngay gëm ni sëriñ ba jàngalee, te du wuuteeg na yonantu ba jàngalee. waaye boo ci yokkee say fi bopp nag naan man sëñ bi mooy moom ak mooy saa boroom ak mooy borom jaam ñeek loolu lépp. te sëñ bi moom wax dëgg borom jaam ñi du dem ba mu yàgg moo dem bàyyi fi jaam ñi. borom jaam ñi dafay nekk ak jaam ñi ba àdduna ba keroog mu soob ka rek. walillahi miraasu samawati wal ard. xeeti baat yu mel noonu nag ñenn ñi danañ xir ba di ko wax léeg-léeg, waaye lu ci ëpp njuumtalee doon ak seenu xir ba ëpp rek. ñu ñaan yàlla bu leen ko suñ borom topp. wallahu taala a'lamu sawaab. Mouharadou TV. bismillah. bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj ne yennati commerçant yi dañuy def bu fekkee ne dañoo wax ne njëg nangam dañ koo yokk, ñoom dañuy daal di yokk seen am njaay, prix yi dañ koy daal di yokk ca saasa, nga xam ne duñ jéem a xaar sax la ñu jënde woon te moo gënoon a néew mu jeex. te bu fekkee dañuy wàññi nag njëg nangam nañ ko wàññi, ñun kat lañ jënde woon daa seeroon, dañuy jaay loola ba mu jeex ñuy doog a tàmbalee wàññi. waaw lu mel noonu xam nga njaay ñaari xeeti njaay la. daa am njaay moo xam ne yokkal ma jaay la rek la, kii jaay moo xam lu muy jaayee, kay jëndit day ñëw waxaale rek ba mu jaral ko mu jënd. bu dee njaay moom lu ñu déggoo rek baax na. Mouharadou TV. bu fekkee nag njaay moo xam dañ koo réglementé, te loolu day mel ni laaj bi ci loolu lay dugg, ndax koo xam dañ naan la yokkal ak wàññil, kooku moom day mel ne da nga am kilifa ni ki état, dañoo naan nangam wàññi nañ ko, nangam yokk nañ ko ak yu mel noona. loolu su boobaa état ba ci boppam moom la sariya ay topp. état ba la mu dogal rek loolu la ñuy dégg. masalan loolu ni muy demee mooy ñu ne gaz kat ci yoon nit ñi ngi ko war a jënde juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ci misaal, waaye état bi ne usine bi loolu kat day seer ci population bi, day seer ci askan wi. dama bëggoon a xool juróom fukk yooyu noo ko mën a dindile askan wi, ñu waxtaan ci maag yow. su ko defee borom usine bi defar gaz ne ko kon de xam naa TVA wala nangam taxi yi nga ma doon fayeeku nangam boo ma teggilee nangam ma defal la nangam. su ko dee kon man dinaa ko wàññil borom bitig yi, borom bitig yi man koo wàññil ña ko doon jënd. noonu la yëf yi demee. bu dee ceeb la noonu lay demee, commerçant bi jëndi ceeb dañ koy dindil ay taxi. su ko defee moom lam doon jaayee tonne bi commerçant yi mu wàññi ko, commerçant moom li mu doon jaay population bi ñu wàññi ko. noonu lay demee. lu njaay mu mel ni foo ko fekk dañ koy réglementé. waaye am maa benn waaye bu dem jënd marchandise nga xam ne moom amul dara, jënd ak jaay rek la, ana yow ana man, kooku moom
bu ñëwee mooy xool piram rek mu jaay kay jënd day ñëw waxaale bam bu ko gënalee baax na bu ko gënalut mu bàyyi. bu dee njaay moo xam dañ koo réglementé na nga xam ne dañ koo tëral ci aw yoon kon faaw ñe ko tëral ci aw yoon yañ ko tëral yoon yooya rek la ñuy topp julli bi du sañ a jalgati yoon yooya. bu dee lu mel noonu nag état bi ci boppam bu fekkee ci misaal day wàññe gaz day joxe ay dat danaan dat nangam buñ ca àggee kon gaz bi kat wàññi naa ci nangam ak nangam ak nangam nga xam ne dat boobee bu jotee léegi commerçant yi doon jënd loole lañ leen di jaay lañ wàññi moom lañ leen di jaay su ko defee ñoom it duñ sañ a jaayee lu dul njëg lu bees li nga xam ne moom lañ leen jox buñ ko deful rek day daal di xaraam dañuy dugg ci lekk riba ndax état bi daa fay alal daa jël alali askan wi fayar ko foofu. kon su boobaa commerçant bi moom it am na date buñ ko jox loolu yëpp lu ñuy waxtaane la nga xam ne état bi moom subvention amu ci subvention lañ koy tuddee mooy tegu ci ab loxo loolu bu koy jaay mën na koo jaayee lam ko doon jaayee rek ndax kenn fayalutoon askan wi bu agsee ci li nga xam ne dañoo fayal askan wi nag kon su boobaa loola moom du ko sañ a jaayee lu dul njëg gañu wàññi noonu dong lay demee. kooku moom jullit bi ak doonte amul kenn ko koy contrôler day xool digganteem ak yàlla xam ne lii kat état bi da ko subventionné su boobaa kon da koy jaay ci njëg li nga xam ne moo njëgu normal moom la état bi tër. naka noonu bu fekkoon ak yokk la tamit noonu dong lay demee état bi bu ne njëg nangam day gis nañ ne dañ koy yokk ndax man maa may woon taxe bi te léegi teggi naa sama loxo ci taxe bi fayalutuma askan wi nangam su boobaa kon la nga xam ne état bi da koo fayoon loolu faaw dañuy bàyyi ba mu jeex kenn sëñ ko yokk commerçant bu jekk-jekk dem yokk ko yaa ngi lekk riba ndax léegi njëg lii kat état bi da koo wàññi woon fayal ko askan wi li tàmbalee dat nangam ba dat nangam ba mu ko waree yokkit dañ ne kon li tàmbalee dat nangam ba dat nangam kon li feek marchandise moom yi nga xam ne état bi da koo fayaloon askan wi mi ngi ak yow suñu ci yokk benn dërëm boo ci yokkee benn dërëm rek yaa ngi lekk riba yaa ngi def lu xaram kon faawu marchandise moomee day jeex bu demee ba jeex nag ba marchandise mu bees mi ñëw te mooma ñu yokk ko yow nga doo ko yokku say prix loolu bu dee ceeb la bu dee lu mu mën a doon noonu la kon état bi lépp lu ñu naan dañ koo yokk daa fekk ñoom ñu teg ci seen loxo wala ñu dindi seen loxo su boobaa nag règlement yi ca état bi tër moom la ñuy déglu document yam cay signé waxtaan ceeg commerçant yi waxtaan ceeg ñuy tudd ay importateur ba déggoo ci lañ tër rek loolu la ñuy topp waaye bu fekkee commerçant bi nag moom day def lu ko neex nga ne mu xaalis dong lay topp nga ne la muy def moom wóor na yàlla ne jaaduwut bu doon moom wakun maa naasi jami'an dahraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka ga ma yàgg wax rek mooy daal di ñëwaat xam ne bu doon moom lii du ko bëgg bu fekkoon moom kat day dem di jënd nangam ñu wàññi ko bu sañoon bu demee dañ koy wàññil waaye duñ ko jaayee lu seer loo xam ne baaxut bu demoon fenn di jënd fenn fekk ñu yokk bagage yi waaye yokk ba daa am fu mu tàmbale am fu mu yem it bu sañoon du dem rek ñu yokkal ko ci saasa kon nit ku nekk daal doy na la sëkk nga xool ni ngay def nit ñi nga xool ndax yow buñ la ko defoon dana nekk looy gërëm wala déet incha allah rabbi moo tax njaay yi moom dana bëri yu dul barke li ko waral mooy ñu ci bari dañ naan ratu gumba la ñuy def maanaam daal ñoom nuñ mën a amee rek baax na duñ ci jéem a sartu dara lii ma wax nag moo xam état bi ndax état bi da am na ñu war a yónni ñuy contrôle di xool ba xam li mu wax ñu di ko jaay ñi ngi koy jaay waa wala déet buñ ko jaay ñu am ay daan loolu moo leer rek mu am ñu am waaye comme dëkk bi daa nekk dëkk boo xam ne moom daanaka ragal yàlla dafay xaw a tumuranke kañ yónni muy contrôler sax day ñëw fekk waa ji di jaay lu ko neex waa ji ñëw bokkal ko dara mu dem yoonam ma ne askan ñoo cee dee moo tax nit ku nekk yaay sa digganteeg sa borom yàlla yow sa bopp yaa koy xool yaay xool ne lii jaadu na ma def ko lii jaaduwut ma bàyyi ko waaye doo jéema rek ne man nu ma neex laay def wallahu aalam bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne kër goo xam ne kenn moo yor dépense bi ndax kooka bu tëbaskee dana doy wala boog kenn ku nekk da ngaa war a rey loolu daanaka tontu woon naa ko ci laaj bi jàll bu fekkee ne waa kër gi am na ñu ci mën a tabaski loola bu mu leen yàqal dara nañu tabaski ndax tabaski yàlla lañ koy defal defaluñ ko ki jiite kër gi tabaski moom dañ koo sunnaal ci kenn ku nekk même waa kër gi yëpp bu fekkoon ne kenn ku nekk yàlla may na la nga mën a jënd xar man koo rey ngir jëmme yàlla ñoom ñëpp nañ jënd xar rey ngir jëmme yàlla lañ ca mën a lekk ñu jëfandikoo la ca des ñu saraxe ko dëkk bi moom way ñàkk yi bari nañu kon tekkiwul ne ndax ki yor kër gi ki joxe dépense loolu ajuwu ci tabaski par kenn individuellement la ku ko man rek sunnaal nañ ko ci yow nga def ko jëru ngay xool naa waaji tayit nag li fekk yaa ngi nekk ci kër ñu di la gàddu di la defal lépp na la wóor ne ngir sa wërsëg yokk lu jafe lay doon loolu waxoon naa ko fi képp ku bëgg yàlla di gën a yokk sa wërsëg boo nekkee ci kër bul nangu ñu di la yóbbaale day mel ne lu neex nag da ngay toog ñu di la fayal ndox ñu joxe dépense bi yow toog lekk rek nga ci am lu ñëw yow nga toog rek na la wóor ne ñee la yàlla di gën a ubbil seen wërsëg ndax ñoom ñoo yor responsabilité yi
waaye yow mi nga xam da ngaa toog rek defoo dara loola baaxut as gor du nangu loolu kon léeg-léeg nga ne yow kat sëñ diw comme yaay joxe dépense bi kat ñaari saaku ceeb a ngi nii léeg nga ne facture courant bi de kon baal ma fay ko tey waaye doo toog rek ñu yendu la loola baaxut kenn du ko def incha allah kon bu tabaski jotee ku ko man na ray xar seen diggante ak yàlla la waa ji yoonum néewu ci kiy joxe dépense moom yoonum néewu ci seen diggante ak yàlla rek mi ngi mel ni ngay jullee rek nga xam ne julli gi yàlla nga koy defal noonu tabaski moom it noonu ak jaamu yàlla la ñu bàyyi ci xel bu fekkee nag waa kër gi mënuñu wala góor ña fa nekk xëy na kiiwuñu mën nañoo jàpp feneen mën nañoo bàyyi waaji mu ray xar te yéene waale leen danañ am tuyaabay tabaski su boobaa nag ku mën a jënd soble wala ku mën a jënd nangam wala ku mën a jënd def dara ca ndugg ma nga def ko ca loola lu baax la wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na kuy liggéey tu koy fay par weer waaye liñ koy fay moom mat na nisaab ci misaal ñi nga xam ne dañ ne nisaab 300000 la kon kii liggéey ñu koy fay 400000 wala 500000 kon liñ koy fay par weer mën na nisaab waaye nag nee na moom mënu koo dajale maanaam bu ñu ko fay da koy daal di dépassé mu jeex bu ñu fayaat ko weneen weer mu dépassé ko ba nga xam ne loola du mat at muy laaj ndax asaka da koy war déedéet kooku moom asaka du ko war donte am na ay borom xam-xam yu yees yoo xam ne ñi ngi dem a jëf ay ubbee foofu naan kooku kat buñ ko toppee day mel du mas a génne asaka waaye asaka ki ñu koy sant mooy ki am ki oomal nag mooy ki mënal boppam ba desal waaye koo xam ne buñ ko fayee wax dëgg lañ koy fay li muy bari day daal di fay ndox fay courant def nangam mu daal di jeex daanaka ñaari weer ñett ñu fayaat ko mu jeexaat kooku moom dañ koy jàppe aji ñàkk rek subaa kooku moom asaka du ko war am na nag ñu ne day def weer wuñ ko fayee rek mu diviser ko par 40 génne joxe waaye daal asaka dañ ciy sart am at te kooku moom matagul am at te it nag ku ñàkk la ndax ku ñàkk moom mënta weesu loolu lu ñu la jox nga dépassé ko mu jeex wallahu aalam bu ko mënee nag moom mii di ñu koy fay lu mat nisaab bu ko mënee nag kon muy bëri lu muy saraxe rek ndax bu fekkee tuyaabay asaka rëcc na ko mu fexe ba di ko dabu ci sarax bi heure bu ñu ko fayee rek mu génne ci dara dimbale ko aji ñàkk bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne dafa bàyyi xubbiku ci sangu janaba li ñu tuddee xubbiku mooy booy bala ngaa tàmbali nga raxas li tàmbalee sa jumbax ba ci sa bëti woom kanam ak ginnaaw loola dañ koo sopp kon bu fekkee sangu na rek ba yaram bi fépp dañ na ndox te bomb na fépp rek bàyyiwul fenn te ànd nag yéene cangaay la baax na waaye nag summa jawaarihal wudu'i tabtadi bi mutlaqil maa'i wa imraari def naa noonu la ko waxee de summa jawaarihal wudu'i tabtadi min qabli xasli ahlal jasadi def naa noonu la ko waxee radiyallahu anhu sëñ Tuubaa loolu dañ koo sopp boo demee ci ngënee lañ ko koy fekk mooy daal wala boog xaslu li si asaaba min al asa foofu lañ koy dugal rek kon daal ni ngay def bala ngaa tàmbalee sangu janaba ba ngay raxas li tàmbalee sa jum ba ci bëti woowu nga xam ne loola préparation rek la boo ko bàyyee du ci yàq dara teewul nag cangaay li daal moom na nga raxas sa yaram wépp ba mu dajak ndox te na nga bomb te na ànd ak yéene te na nga ko def wenn yoon bañ a taxas lii bàyyi li boo ko defee rek cangaay li moom baax na yëqul dara ci cangaay li wallahu aalam bu lee laaj bi tegete moo ci mujj mbokk mi laaj ku ñu yónni mu dem ñu wàññal ko waaw su ku ñu yónni mu dem ñu wàññal ko na dem ca ka ko yónni ne ko ba ma demee dañ maa wàññil lii laa ko jënde lii moo ca des waaye loolu moom moomu ko ku ñu yónni moom moo tax dañ naan ku ñu yónni day yor daraja yi ka ko yónni rek bu neexee da ngay dem ne ko neex na comme bu naqaree ni ngay demee ci misaal bu fekkoon da ngaa dem ñun la yëfi daa yokk looy wax waaj ak naa ko yow kat téeméer nga ma joxoon ma dem ñu ne ma daa yokk te fayal naa la 100 francs yaa may jox 100 francs du loolu nga koy wax ko it boo demee ñu la yow kat li ngay jënd bari na nangam parce que yow jëndoo yow du yow yaay jënd ka la yónni moom mooy jënd lu bari su boobaa nag boo demee rek ne ko kat dama demee jënd gi ma fa yàgg jënd ci li nga ma yónnee moo tax ñu may ma nangam wala ñu wàññil ma nangam kon nag nii la demee bu la waaja mayee loola baax na bu la ko mayut nga bàyyi wallahu taala a'lam bi sawaab mbokk yi lii moo fi jotoon na dajaloo ci ay laaj lu ci jub ci suñ borom la lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama la in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad